asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ànd ak yéen fii ci Jàngat TV tey nag ñu ñëw fii ci résidence Khadimou Rassoul ci weeru koor gi di bis bi nga xamante si nii mooy bisub seenu weer tey nag fédération Minanul Baaxil Xadim Espagne ñu gis leen noonu ñu ñëw fii di andi seen boolu ndogu bi nga xam ne mooy seen boolu ndogu bu mujj bi nga xam ne depuis weeru koor gis na ñu ngi ko doon faral di ko def ba ci bi ci toppoon nga xam ne moom la ñu yóbbu woon njaareem tey nag bool bu mujj bi moo nekk nii Serigne Bassirou Diop Makhtar aaye ko Serigne Bassirou Diop Makhtar nekk Espagne Granada tey moo aaye li nga xam ne mooy bool bi tey nag ñu andi woon ko fii doon ko jébal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ñu gis noonu teraanga yi moo nekk noonu waaw kon ñu xam ne waa Espagne at mu jot dañuy def ay bool yoo xam ne dañ koy faral di ko indi fii ci résidence Khadimou Rassoul di ko jébbal Serigne Cheikh mu tegal leen ko ci loxob Serigne bi kon yéen a ko gis noonu waaw teraanga yi moo nekk noonu tey nag Serigne Bassirou Diop Makhtar moo ko aaye ànd ko ak ay soxnaam ak ay xaritam ak mbooleem ñi bokkal fédération bi yëpp rek ñu ñëw indi bool bi fii ci kanamu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif xam naa kon dañuy daal dugg ci biir rek fekk Serigne Cheikh waaw su ko defee ñu nuyu ko siyaarante ak moom jébbal ko li nga xam ne mooy liggéey bi bu ñu jógee ci loolu nag daal di jox ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh kàddu gi kon xam naa ñu daal di jox Serigne Cheikh Mbacke rek moom Serigne Abdou Latif bu ko defee mu sànni ay kàddu ci liggéey bi nga xam ne waa fédération Minanul Baaxil Xadim ñi ngi koy liggéey muy liggéey bu ama am solo. ñaanal ko sa waajuri bopp yi Serigne Cheikh la jàppale ci liggéey bi te yéen la ci ndamle te ñaanal muy ak sa loxo ñooy jàppe nii na ko nag wax ko liggéey bépp ni mu demee na ko waa Espagne yi ñooy def lii nangam yi ñaata yoon lañ ko def dem nañ ko bii andi ko yóbbu ko ñaareem ba boole ci barkeelu bii noonu la ko waa Italie defee moom soo jàng leen toppatoo waa français li sax mu di ko sëñ si leen toppatoo ba ñoom sax daa xamal ma ne ko sax daa xamal ndox moom lay Moussa Diagne toggoo te liggéey bi loolu lépp nag day wane ne yéene gu ñu yéene sëñ bi ndam ci liggéey bi te yéene gi daana jëf ndax lii mooy wane ne mooy may sëñ mi ndam li mooy ndam li may suut def lu kenn defut te lii mooy àggale ne liggéey bii sëñ mu ndax àggale na ko fa mu àggutoon waaw nag ndam mooy ndam te ndam li nag yéen a koy defal gannaaw ba mu jiitee façon ak yéenam ak ñaanam jëf ji noo koy jëfal te jëfaat ngeen ko bu baax a baax wax kon ne maa ngi leen sant ci turam leen ñaan ci barkeem yàlla faj aju yëpp dañ Tuubaa nangu leen jëf yëpp lii nag nu yàgg ko def di ko def lu wéy ndax daa am xel koom yoo xam ne liggéey ba daa metti woon lool dañu wàccoon ak gut sëñ Moussa woote ne woo ma ni sax woo keroog sëñ Moussa ngi toog mu ne ma liggéey ba daa def des te ma bëgg ngeen àggale si ko yéen yaag ñi nga àndal ak waa Touba ñeeni ñëw ma ne ko nag bu ngeen ñëwee ba mu ñëwee di la nga ci bëgg da nga ko ci am daanaka ba bi ma jógee den sax sëñ Mountakha soññi na ma nee na ma ah liggéey baa nga seenum liggéey ma ne ko ngeen ko bëggee neen koy defee dañ ko defee nag ba mu àgg ba sëñ Moussa di sant nag lam njëkk a wax daa wax ne ndamul sëñ Bassirou lu baa ma waat yàgg naa am ay ndam ci kër sëñ Touba léegi ndamam nag ma del si waat waaye loolu laay waxaat tey jii ne ma ne seen liggéey bii ndamul sëñ Bassirou lu baa ma waat ndax sëñ Mountakha yor liggéey bi àgg na fa mu ko fekkoon meesu na ko te lii moo ko fi meesale seen jëf ak seen jëf ju mat seen jëf ju rafet seen jëf ju yéen àgg may sax liggéey bi àgg fa ma àggutoon kon nag ñaan ci barke sëñ Mountakha rek barke Cheikh Bassirou barke sëñ Touba seen man di yokku seen fan di yokku seen xewal di yokku seen lépp di yokku ba liggéey bi ñu ànd ko yàlla ko sëñ Mountakha te ko ci defal lu ci amutoon nam yi di yokku ba tey ba foofu ba àjjana rek barke sëñ Touba jërë ngeen jëf kenn ku nekk bu ko neexoon mën naa berum laafam nekk fee naan manum lëm yow nag nga basa lépp njureel gaag mbokk gaag lépp nga bàyyi ko laxasaayu
xam nga bu fekkoon ne Baye Fall yi dañoo dellu si wala jëwriñu Baye Fall dañ naan la yow mii la ci kër sëñ Basiiru waaye nag juumuñu kon nag lii ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Mouhamadoul Basiir barke Xaadimal Moustapha sëriñ bi yàgg fi lool ñu yàgg koo indi yàgg la fay fekk te mbooloo mii di ànd di ko jëf ñu leen di ñaanal ñoom it at mu jot ñu gën koo rafetal gën koo man léegi sax dafa doon bëgg a wax ne xanaa bas daa jël xelum njaayeen daa bàyyi ba gaa yi jiitu mu coppee ci ñoom ji am lum ñu jiitoo loolu sant nañ ko ci bu baax a baax ndax lii nii mooy la ñuy soññi diwan lépp lu taaru lu rafet buñ ko gisee dañ koy fas yéenee roy parce que yéenee jëf yow nag sant nañu yàlla bu baax sant sëriñ bi ci sa jëmm ji ak nangu gii nga xam ne bii ne moom nga nangul sëriñ bi te boole ñu ci bu baax nag jox ñi yitte joo xam ne jii ni kawe na njort waaw ndax képp kenn ci ñun fii ku ne bu xewlee dara bu la sëñ bi yebaleeg bu la yebalut sa jëmm ji ñëw na mbaa sa ndaw mbaa sa jëf kon nag loolu lu mat a sant la waaw ba koroog rek bi mbay loo njëkkee ñëw fii naan sëñ bi xaar dag maa xamal wax nga ko lu mat juróomi xaw ma nuñ koy waxeeti daje yoo xam ne yii ne bu ci nekk benn dong bu amoon mu doy waaw te ngay kenn kon nag yàlla na yàlla dëgëral sant nañ nag bu baax sant ñi suñ gannaaw ak ñi ci bitim réew yëpp ci njiitul sëñ Bayloo ak njiitul Baye Serigne Sey fédération bi yëpp ak confédération bi bég nañ ñi ngi ñaan nag koor gi ñu def ko ay yoon te suñu borom dëbbu kàttan sëñ bi ak wér wax dëgg yàlla kat nañu ko yàlla rus ci ñoom ci rus ñu ci jëmmam ji ñu sakkanal ko nag bu baax incha allah yéen waal ci liggéey bi képp koo xam ne kii daal mos na ci aw fépp na ñaan sëñ bi yàgg te wér ñun ñi ñu nekk ci gannaawam dàkk ay bëgg-bëggam te am ci ngërëmam yàlla nag suñu borom defal bas yow sant nañ la bu baax sant soxna yi ni ko sëñ bi baaxoo defee ne ni mu koy waxee ne démb ba tey noppalu wuñ waaw waaye nag loolu moom maa ko koy waxal alhamdulilah waaye man li ma ci jaaxal mooy dañoo xaaj yi fii juróom benn yoon indi benn bi ba ca des soxna jaxate denc ko loolu daal mooy li ci am waaye daal ma nga nañ ko jéggee rek waaw xam naa yéen ñi sant Diop boo la gëtee di leen ko xool baax na jërëjëf kon nag gars yi mbir maa ngi nii képp koo xam ne kii daal gis nga lii te bokk ci fédération bi déwén bu la kenn soññ na nga fexee def lu mel nii loolu daal man moo ci sama wax kenn ku nekk la nga defoon bu déwénee nga dolli ko bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki confédération Minanul Baaxil Xaddim rawatina Ansaarul Xaddim bu Espagne ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balo ak di leen baal ak di jiital nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Mamadul Muntaxa di ñaan sunu borom yàggal ko lool te mu wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi topp ci gannaawam. di nuyu jëwrinam naayib Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif ak mboolem ñi nga xam ne bi ne ñoom la ñu ko bokkal waaye di nuyu mboolem waa fédération Espagne bi njiital sëñ Bayloo Jang ak mboolem kilifa yi daayira yi nga xam ne bi ne ñoo bokk ci Minanul Baaxil Xaddim ak mboolem daayira yi Serigne Touba yi di leen xamal ne tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Touba doon indi ndog li nga xam ne bii yaakaar naa ne ci yu mujj yi la bokk muy ñu doon ko defee kër jëwrin sëñ Basiiru Diop Granada ànd ko ak waa Espagne yëpp kon nag loolu ak cant la lii ñuy wax tamit ak témoignage lañ ci jublu ngir soññ sunu mbokk yi nga xam ne bii ni ñu ngi ci bitti di leen xamal ne kenn moomut lii képp koo xam ne kii ni sa yéene wala sa man-man yegg na ca ñu ngi lay woo di la sàkku nga def ni bas def ni sëñ Mbàkke Fall ni mu defoon ni ñu def ba yóbbu njaareem ay ndogu di sant waa njaareem yi bu baax tamit njiitul sëñ Sidi Ndiaye sëñ Mor Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal di leen xamal ne mbégte bi nga xam ne bii ne njaareem am nañ ko yegg si na ba ci sëñ bi kon lañ fa def tuutul kon ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon def ren ak daaw jéeg ak lu ko jiitu kon loolu mbégte moomu sëriñ bi am moom la ñu yéene ñëpp te mbégteem sëriñ bi ku ko am war ngaa sant yàlla waaw sëriñ Moussa Ka dafa waxoon ne di dàkk sam xel di féetal ngir bëgg a am sa yërmande lii ñuy def lépp bëgg ngërëmul sëriñ bi ak yërmandeem rek moo tax ñu koy def kon nag ñu ngi fasal taalibe yëpp ak jullit yëpp di leen wax ne daal fu laafu Sidina Jibril àgg yàlla na fa wootab Sëriñ Tuubaa bi àgg waaye fu jaajëfam àgg it yàlla na fa suñu jëf ji yàgg barkat Sidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant nañ nag bu baax gërëm nañ ñu ngi ñaan teewe ay déwén yu bari suñu borom yàggal fi sëriñ bi ñu yàgg ci gannaawam yàgg koo jëfal mu yàgg ñu koo nangul bi barakat Cheikhna wa wasilatina ila rabbina Cheikhna Cheikh Ahmadou Xaadimal Mustafa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu
asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di sargal ñëpp ñu ko sëñ Adi waxee rek waa fédération Minanul Baaqil Xadim Ansaarul Xadim ci njiital jëwriñ Serigne Moustapha Diop ak Serigne Mbayloo Dieng Moustapha ñu ngi koy fàttaliku bu baax di ko sant di ko gërëm ci yitteem ju kawe ak pasteefam ak jëfam waxtu wu nekk dafa mel ne moom dafay wane aw yoon ndax daf nuy jàngal ne rek mbir mi dafa mel ne gaal la rek gu tax fexeel ba balaa départ rek na la yóbbaaleel dara kon nag ñun ñëpp war nañ koo roy ci taxawaay boobu roy ko ci doxin woowu ñoo ngi sant bu baax a baax mbokki taalibe yi nekk Espagne yëpp bàyyiwuñ kenn ndax wax dëgg yàlla jëf ji rëy na lool ànd naag yitte ju kawe ak Pastef bu yaatoo noonu ko sëñ Adi waxee rek keroog biñ demee Njaareem yàlla dafa def image yi sëñ Isaaxa yi dafa xawoon a fulu moo tax génnut waaye ma ngay wax ci biir naan la ngeen di defee xam nañ ne nun ngeen koy defal waaye nag xam gi ngeen xam ne dañ cee bokk ngeen bàyyi nu xel ba indil ñu ko fii loola moo ñu dàqalati kon nag loolu ku ne xam na ne ba mu waree yàggoon na xëy na xel da ciy sog a dem waaye ñu sant yàlla bu baax a baax rek ba bu déwénee lu mu néew Njaareem ñu mën faa dem ñetti yoon ñoo ngi sant mbokki taalibe yi nekk Njaareem ñoom sëñ Sidi Ndiaye ñoom sëñ Mbërgu Guèye ak ay rakkam Baye Serigne teewal na fa keroog teewal leen fa ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal mbokki Espagne yëpp dërëm bu ci waay def yàlla na ko suñ borom ful def ko ay millions yi dërëm waaye képp ku amoon yéene te sa kattan aggul wala sa jot xëy na wala am ngay teq bala nga yéene woon jëfoo ko ki jëf lépp lu mu am ci tuyaaba rek yàlla na leen ko suñ borom boole. ñu ngi sant jigéen ñi nga xam ne waxtu wu ne ñoo ciy taxaw waaye di sant itam nag sëñ Cheikh mii nga xam ne moo ñuy dalal fii waxtu wu nekk ak mbégte mu rëy te may nu loo xam ne nii bari na ñu nu gën a rëy ay ndogu te xëy na mayu leen yaatu gii ndax ci biir néegu boppam lañ koy fekk mu accueillir nu dalal nu waxtaan ak ñun ñaanal ñu yeewi nu kon nag noo ngi koy sant bu baax a baax di sant Baye Serigne Sey mi njiital confédération bi waaye di sant itam sëñ Moustapha Dieng bu baax ndax mbir mi bu yaatoo ba agsi ci nun ginnaaw yàlla moo ko fi agsale daan nañ def sax balaa ñuy ñëw mooy tànn bis bi nga xam ne ni ci la ñuy war a ñëw waaye bi ñu demee ba intégré ba miin kër gi daanaka dañuy xool rek nu ñu waxee ak sëñ bi ñëw noppal ko ci wàllu googa ndax xam ngeen ne moom mi ngi Njaareem kon loolu da koo noppal waaye teewul mi ngi ko ànd ak ñun kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah. xanaa rek benn sant bi nga xam ne bii ne rek sant nañ ko waa fédération bi ak confédération bi ci bi ñu waxee ne dañoo bëgg yóbbu bool Njaareem ñu ne tee ñoo woo taalibe yi nekk Njaareem ñu def ko ñoom it ñu wuyu ñu ci ba defe ko defe nu kawe njort loolu it sant nañ ci bu baax ndax xalaat mën naa génn sax rafet waaye ñeneen waxe ko neen waaye wax leen ñëpp ànd ca loolu ak sant yàlla la kon nag sant nañu waa Njaareem sant waa fédération bi ak confédération bi yëpp ngeen baal ñàq wasalaam.